ñëpp ginnaaw raay lañ dëkk génn ñu ginnaaw raay Pikine Géejawaay génn ñu fa te kenn ki ci sport la dekk daa fay yoratul dara signétul benn contrat duma tudd turu kenn bu ma kenn dugal ti nga sama téléphone bi mi ngi toj man ba keroog police di génn di wax lan moo xewoon man waa ji laa yaakaar ne moo rey Aziz Dabala te ba muy ñëw ci kër gi peut-être xamuma peut-être xale bu jigéen bi yëgu ko yéen a ngi may dégg wax ji nag dégg-dégg la laaj parce que man duma tooñ kenn non borom tent bi deful dara kooku benn manquant la rek bu tiit nekk sous le choc moom ak magul Aziz bi ñoo yem non waa ji ñi may laaj kan mooy waa ji yéenay dawal seen xel xam kan mooy waa ji waa ji jege na xale bu jigéen bi te jege na xale bu góor bi te yàgg na menacé Aziz Dabala non du borom kap bi kooku du mooy waa ji borom kap bi ak borom rasta yi ñoo ñaar ñooñu à part la bokkut ak waa ji keneen la yàgg na menacé Aziz Dabala te xale bu jigéen bi xam na ci dara dama ne ki ma tuddee waa ji yàgg na menacé Aziz Dabala pour rey ko te loolu xale bu jigéen bi yëg na ko xel mu sell nag li muy bañ mooy ma tudd xale bu jigéen bi te dinaa ko tudd force parce que ñëpp lañu suspecté instant bi affaire bi nag bu feeñee man duma tudd turu kenn ne moo rey mais xam naa ki rey xel mu sell mi xam na ko mais day def semblant mel ne comme si yëgul lu xew encore une fois ba li may mujjee gis ak li may mujjee dégg non waa ji kase ñëwul dafa ñëw ànd ak ay xaritu Aziz Dabala waa ji ci boppam moom kase ñëwul de dafa ñëw ànd ak ay xaritu Aziz Dabala ñaar dama ne waa ji yàgg na menacé Aziz Dabala pour rey ko ma loolu laa wax bu leen fi tudd turu kenn dimbali leen ma rek ngir yàlla bu leen ma yóbbu kër yaa ma di tax waa ji yàgg na menacé te ay complice am ay xaritu Aziz Dabala la te kenn ki def na interview jàkkaarloog sénégalais yi mel ne comme si dara xewul billaahi benn complice bi def na interview mais xam nga buñ leen di wax dañuy mel ne comme si ñun yëguñu dañ leen di jox ay piste yu bari parce que bëgguñu accuser kenn tapote leen sama gaay bu leen fi bind turu jàmbur ngir yàlla dama leen koo ñaan boo leen bëggee wax ji yegg bu leen tudd turu jàmbur ci commentaire yi da ngeen di abréger rek wala ngeen bind waaji bu leen bind turu jàmbur boo leen bëggee waxtaan bi yegg ma tojal leen yax bi yéen a may dégg bu leen tudd turu kenn ndax waxtaan bi mën a neex waaji xel mu sell xam na ci dara mais day bañ a wax xaw ma nag lan moo tax mu bañ a wax parce que day protéger Nabou Leye Nabou série en prise lay protéger yéen a may dégg waa ji ay complice am ay xaritu Aziz Dabala la
loolu man maa leen ko wax parce que affaire bi affaire famille la woon ñi ko yëg bariwul ñi ko xam bariwul waroo protéger kenn muy xale bu jigéen bi di waaji di ay xaritam waroo protéger kenn man moom li ma xam dinaa ko wax li ma xam man moom damaa rataxle lu ma yëg day siiw day yàgg rek dinaa cabaxal par benn di cabaxal par nànk-nànk ba lépp génn bu leen yewoo nag dee leen ma topp munuma ñëw rek ne leen ko tell wax leen ko wax dëgg yàlla loolu moom munuma ko sinon ñu bari dinañ ma mere parce que nii rek ñu may wax ne ma fay live bi parce que xam nañ ne à tout moment mun naa wax dama ne à tout moment mën naa leen cabaxal wax bi ñëpp yam ci nag moo tax depuis sànq yéen a may gis may xool sama téléphone ñu may woo pour ma arrêter live bi mais duma ko arrêter ndax man munuma denc dara il faut ma wax xel mu sell day protéger xale bu jigéen bi yéen a may dégg te man protéger wu ma kenn lépp lu ma xam day siiw dëgg yàlla tapote leen rek ndax ñu ngi signaler live bi dinaa wax de wax moom dinaa ko def parce que wax dafa jot xel mu sell mii fi yéegoon léegi te xam naa connexion bi moo daw na instant yi mi ngi Touba dina yéegaat léegi ñaari xale yi jigéen ñépp dem nañ Touba mais ku leen laaj dañuy naan ñoo ngi Sénégal ñoo ngi Dakar te dem nañ kenn ki nag yëgul tinul kenn ki da ngeen may déglu bu baax parce que maa ngi jàddalanteel di bëgg naa wax mais mënumaa wax da ngeen may déglu rek ma wax nànk-nànk bu leen ma sorxo sinon léegi ma bàyyi wax ji nag fay live bi dem defiti vidéo wax ay bal dinaa wax moom naa ko def mais bu leen ma sorxo def leen ma nànk rek te ngeen tapote live bi d'accord yaa voilà kii nee na ñooyu komp dama ne ñaari xale yu jigéen yi instant bii ñu ngi Touba waaye ku leen laaj dañuy naan ñoo ngi Dakar waa ji moo kompaloo ak ñaari xaritu Aziz Dabala yi yéen a may dégg wala déggoo leen ma waa ji laa la wax moo kompaloo ak ñaari xaritu Aziz Dabala yi parce que ba ñuy dugg ci kër gi Wally Balde bi ñu fëggee Wally moo tijj bunt bi dama bëgg ngeen déglu ma bu baax a baax waa ji ak xaritu Aziz Dabala yi ñoo kompaloo ba ñu demee di fëgg ci kër gi parce que Aziz jour boobu dafa feebar te Wally du woon tijjal koo xamante ne day ñëw di déranger Aziz Dabala yéen ak may dégg j'espère que yéen ak may dégg bu baax du waa ji moo fëgg de xaritam yi nga xamante ne yàgg nañ ñëw ci kër gi te amuñu fa sens interdit ñooñu ñoo fëgg moo tax Wally tijj bunt bi sinon su fekkoon waa ji moo fëgg kenn du ko tijjal parce que waa ji musu fa ñëw moo tax nag ñaari xale yu góor yi di faire genre pour ñu fàtte lënd bi dem ca dimanche ba moo tax ñuy wër loon teeg wax ji naan woo naa ko awma woon connexion wala bàyyil naa ko lii du dëgg waa ji moo kompaloo ak ñaari xaritu Keuz Aziz Dabala ñaari xaritam Keuz la kompaloon li may wax nii waruma koo wax mais faw ma wax ko mënuma koo denc daal
mënuma koo denc billaay yéen ñi may woo billaay duma leen jël mënuma ko denc faa ma wax barki Serigne Touba boo bindaatee tur bi ma bloqué la dama lay bloqué waxuma làmb de bu leen ma dugal xam nga nag man li moo tax may damay noppi parce que yéen mën a fen man tudduma benn tur dama ne am na ñoo xamante ne xam nañ li xew mais buñ ko waxee du ci wàllu fecc kase mooy yëngatu beneen sport dina yëngatu ay bal dina génn te yuuxu dina jub foo xamante ne foogeewuñ ko fa woon instant bi nag l'heure est grave de sénégalais yi dañoo foo xam nañ ki rey mais bugguñu ko wax am na benn xale bu jigéen bu bokk même liggéey ak Aziz Dabala dugg na ci live nee na leen man xam naa ci dara mais mënuma ko wax xam na ki rey parce que ki rey yàgg na menacer Aziz Dabala du tey bésu wax bu wax jotee dañuy wax ku waxul complice nga te man duma complice kenn lu ma xam dama koy wax yéen a may dégg duma complice kenn dama leen di junj nag te bu leen fi bind turu kenn ñu may woo rek de nee nañ ma noppi wala bu ma noppi wala ma continuer ma noppi wala bu ma noppi ñu may woo rek de ñu may woo ay kilifa yang may woo pour ma couper live bi ma wax wala ma noppi c'est que dafa war a leer nag dafa war a leer mënuñoo toog fii rek di semblant naan dañoo bëgg a xam li xew te nit ñi xam li xew ba pare bañ koo wax yéen a may dégg am na ñett ñoo xamante ne bokk nañ ak Aziz Dabala liggéey xam nañ li xew non moo tax duma wax turu kenn moo tax waxuma turu kenn xaavan damay junj sama waxtaan rek man instant bi sax damaa nekk di waxtaan Dabala sax léegi laay wax duma wax turam Dabala laay wax mënuma toj yax bi parce que enquête bi dafa nekk en cours instant bii mënuma wax mën naa wax mën nañ maa woolu te faaw ma dem wuy ji te police bu la woowee da ngay dem wuy ji parce que instant yi mën nañ maa woo ci sama numéro Sénégal bi ne ma wax dëgg yàlla yaa tudd turu kii te waroo ko woon tudd dangay ñëw wuy si te boobaa dinaa jënd billet avion te dinaa dem Sénégal wuy ji te mën naa dem wuy ji mën nañ maa téye parce que lii ba fu muy mujjee du gaaw a leer loolu man maa leen ko wax parce que ñi ko xam bëgguñu wax waaye man justice pour Aziz Dabala il le mérite wul woon lii gis nga kooku complot pour rey ko daa xeewi daa dem Finlande kenn déggatu ko dafa xeewi de kenn déggatu ko please call the police lu tax may call the police dama ne kooku nekk ca sport ba te mu complot ak xaritu Aziz Dabala daa dem Finlande kenn déggatu ko fenn daa fay yorul tus daram yoru ko dafa dem Finlande xam nga man tàmmuma di wax ay bal xale bu jigéen bi
yàgg nañ menacer xale bu góor bi ci kanamam ma ne xale bu jigéen bi yàgg nañ menacer xale bu góor bi ci kanamam moo tax muy daw li nga xamante ne mooy caméra yi xale bu góor bi complot ak xaritu Aziz Dabala yi kenn ki def na interview di wax ay bal mel na comme si yëgul li xew te ci la bokk ñoom ñëpp ginnaaw raay lañ dëkk génn ñu ginnaaw raay Pikine Géejawaay génn ñu fa te kenn ki ci sport la dekk daa fay yoratul dara signétul benn contrat dama ne signétul benn contrat daa dem Finlande Aziz Dabala du tey lañ ko commencé menacer de est-ce que xam ngeen li tax Aziz amagul jabar ba tey vous vous êtes posé cette question lan moo tax Aziz takkagul jabar ba tey jii Aziz takkagul jabar ba léegi parce que dafa am lu tax te li tax noonu moo tax ñi xam duñu wax parce que bu ñu waxee réew mi dina toj te dina yëngu tapote leen ñu ngi signaler live bi tapote leen live bi rouge na tapote leen ñu ngi signaler live bi ci suuf tapote leen na yéeg tapote leen tapote leen bu baax live bi instant bi dafa rouge gisatuma sax commentaire parce que xam nañ ne li may wax dëgg la te bëgguñu wax lii dañuy bëgg di brouiller sénégalais yi di leen wax ay waxu dof man nag nekkuma ci yooyu man damay wax loo leen signaler tamit boo leen signaler ba live bi dagg yëg dem fan j'ai pas compris Kali boo leen signaler ba live bi dagg tamit dinaa def vidéo wax ay bal te boobu mënoo leen koo signaler